ay intimidation kay ay Sénégal moo bëri ñoo xam ne mooy laay agib dinañ ñëw ci yéen tontu leen waaye vidéo bi moom li ko tax a jóg moom du lenn lu dul sant ak gërëm parce que soo nekkee ci ay situation nga xam ne daanaka yow ku dee yéen a yam loo mën dañ la kaa mënal soo ca génnee war ngaa mën a reconnaissant un tout petit peu sant gërëm ñi nga xam ne si ñoo ca daj lu ne pour nga génn. balaa may tàmbali nag damay am ñoo xam ne ma leen mastaw mooy ñi ma bokkal kër gi waaw parce que mu njëkkee ci moom petit frère nga xam ne moom la enquêteurs yi njëkk moom la policiers yi njëkk waxal mu nekk boo xam ne si ba mu juddoo ba nekk nii may wax ak yéen mosul dugg ci commissariat amale bi yoon benn wax maanaam mu jàkkaarlu policier quoi que ce soit di layal quoi que ce soit ci boppam à cause de ñun la ñuy def suñu liggéey ak li ñuy def ci réseaux sociaux yi tax na ñu ñëw jël ci ko ci lu yoonam nekkul yóbbu ko di ko entendre donc ñu ngi koy mastaw bu baax di ko remercier aussi ci lim ci def di mastaw aussi ma femme madame borom réew mi soxna Kumba parce que vraiment à la minute non seulement bi ñu ne c'est la police ñoom ak ni ñu fragile toll na yàggoon na ci tiitaange ak ci njàqare foo xam ne daanaka am na sax ay dommage yu mu ko causé moom ci boppam ci wàllu wér-gu-yaramam sëñ yi def tout ça yor sa wax mais bon mooy tax ñu war ko mastawu mais aussi remercier ko parce que à la minute ñu teg suñu tànk ci buntu kër bi la jël téléphone commencé woote bañ mën a am assistance bi ñu am yépp ba mu mën a tas ci réseau yi ñi ci war a jot ci kon de sama xel dal na xam naa situation mu mën a toll mën naa compter ci moom situation moom mën di amit mën naa compter ci Pape Thiam mon frère mon père xam mooy suñu lépp voilà ñu ko wax ne moom amul sago ci ñun mais ñun nit amuñu sago ci yow yàlla xam na ko danga ne nii xam ne yëfu yoon la li nga njëkk lijjanti mooy def li yoon santaane mu wut ci un avocat ñuy gërëm nag avocat yooyu muy maître Tall ñu njëkk a ñëw maître Fati nga xam ne def nañ liggéey bu incroyable non seulement yemuñ ci rek assister la mais dañ lay conseil yu précieux mais def li un avocat war a def mooy soutenir la assister la dalal sa xel ils l'ont fait mais aussi dox liñ tànk yi ñu war a dox ba ñu suñu xel gën a dal ci dossier bi mais duñ fàttee maître Sow nga xam ne moom comme maître Tall ak maître Fati ay icône lañ ci projet bi nga xam tey ji yenn patriotes yi bu ñu demee ba yenn ex-détenus bu ñu demee ba amaat une vie amaat de l'espoir c'est parce que ñoom dañ leen a assister mais dañ leen a accompagner ba tey jii ñu mën a ñëwaat intégrer waat la société waaye nag mun maa fàtte nag sama genn wàll moom père Kélé ci la door li astafurlah maître Ciré Clédor vraiment ça m'a un peu surpris bi ma ko gisee mais li ma gën a dawloo sama yaram mooy li mu wax bi ñëwee kii sama genn wàll la sama lépp la loolu rek vraiment daw na sama yaram touché na ma ci sa fi gën a sori ci sama xol bi lee la mu touché yàlla yàlla yàggal taxawaay bi maître dañ lay remercier man sama jabar sama yaay sama famille ñëpp ñu ngi lay remercier bu baax a baax di leen remercier yéen avocats yëpp waxtu nag dañ ko def moom bu dee bëgg nga dégradé wax ma ko ma xool semaine bii ku ma lay boole mu dégradé la après ça nag dañuy gërëm ñi nga xam ne si ñoo ñëwoon comme mbokk taxawuñu lu ci mel ne ñoom tonton Falco kii ak sa femme suñu umpaañ day faatu gis nañ taxawaay bi am na solo Papi Ndiaye nga xam ne moom moo ñu may soxna ba pare ñu tegaat ko encore coono yi mu ñëw passé de 16h à 22h 23h moom sax moo ñu déposé sama kër nga xam ne taxaw na ci taxawaay bu am solo ñu gis équipe bi nga xam ne nag moom mënuñu leen a ñàkk gërëm naa buñ paree ci mbokk yeeg avocats yi muy waa Feeñal Digital nga xam ne ñoom ñooy sama deuxième famille waaw
Feeñal digital ñoom yaay Fatima Azura Ndiaye Touba Lamine Daaru Bamba Ñas ak ñi fa teewoon ñoom Kër Bés ñoom Maam Thierno Sa Wolof Xaadim Bamba Fall Mor Parking ñoom Roqaye Gueye sama cousine def na ci loolu lu am solo ndeysaan ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax te di leen mastawu di gërëm di sant waa CATS aussi ak ñëpp ñu nekkoon ci réseaux sociaux yi taxawoon fa fàttewuñ Bira mi ngi fa woon Bébé Fa mu ngi fa woon Omar borom dëkk bi ñoom gars yëpp ñu ngi fa woon donc Moustapha Camara Kébémer sans compter ñi nga xam ne ñoo doon woote appel et tout ça mun ñu fàtte Mati Sarr ñaa Ngoone Saliou ñi nga xam def nañ ci li ñu war a def lépp ba affaire yegg fu mu war a yegg ñoom it donc bu ñu jógee ci loolu dañuy dugg ci les autorités parce que Maître Ngagne Demba Touré comme tout le temps ni mu koy defee ak patriote yi gis nañ sa taxawaay Xaadim Bamba Fall gis nañ ni moom daa ñëw sax teew Khoureychi Thiam il est le premier à appeler ma femme pour apporter son soutien. Abbas Fall sa appel yëg nañ ko Waly Diouf Bodian sa appel yëg nañ ko mais mun ñoo fàtte tamit suñu frère suñu lépp muy lëccee nga xam ne moom moo yónnee message bi à Maître Kélé Sylla-Dor li ba mu mën a jot ci ba mën a def demi tour pour ñëw assister ñu du ñu fàtte koo xam ne il est très très bienveillant muy le ministre Ibrahima Thiam voilà mun ñu ko fàtte ndax moom fexe na ba s'acquérir de la situation inquiété wu wax ñu woote pour xam li muy nekk conseil des ministres woote ñu à plusieurs reprises pour que ñu xam suñu situation ñu ngi koy gërëm loolu bettuñu ci moom. donc di gërëm bu baax docteur nag moom dina xam bu baax a baax ki ma Mbacke Balla yow moom sa taxawaay ci côté bi yëpp dañ ko remarqué dañ ko gis man ak sama soxna. di gërëm sëñ Assane Mbacke bu baax a baax Ousmane Diagne aussi gis nañ publication yi di gërëm Betty soxna Betty Tafa Camara Papi Ndiaye comme ni ma ko waxee tout à l'heure Mor Parking Fall Koki umpaañ day faatu ñëpp daal bëgguñu benn yoon juum ci li nga xam ne si moom la ñuy lim mais en grosso modo c'est li nga xam ne si mun ñu ko bañ ci gërëm di gërëm sama yaay Thiama di gërëm aussi sama yaay Mama Sissoko ak toute la famille ñi nga xam ñoo mobilisé wu depuis fële ci Kébémer di dox ay def li ñu war a def ñii di ñaan ñii di salax ñii di dem fii ñii di woote pour que ñu am jàmm di gërëm it Bébé Fall moom soxna Asta Walo suñu maam famille wu soxna ñoom it gis nañ taxawaay bi inquiétude bi gis nañ ne ñëw nañ sax seet suñu pour xam ban situation lañ toogee donc bëgg ñoo bàyyi kenn xam naa ne bàyyi naa ñu bëri moom mais nag dañ ma jéggal mais ñi nekkoon ci réseau yi di def ay vidéo bàyyi wuñ kenn ñoom xëri ñoom immature ñoom avocat du peuple Mame Diarra Gueye ñoom en fait mun ma kii daal voilà di sant bu baax a baax nag le président de la république ak son ministre Ousmane Sonko premier ministre di gërëm bu baax a baax ñëpp ñi nekk ci gouvernement bi ak patriotes yi ñi nga xam ne jéem nañu woote wala ñu ñëw pour soutenir ñu voilà léegi nag li tax nag ñu ñëwaat suñu kër mooy li ñuy xeex moom mooy dëgg waaw dëgg moom di nekkee amul leen looy rek te it nit ñi dina sawar accompagne la ci voilà li ci war def lépp nag dinañ ko def ndax ñun moom li ñuy xeex mooy injustice ak lépp képp koo xam ne si nekkoo ci yoon ak boor boo mën a féete ak koo mën a doon ci ñun nag wax dëgg yàlla dinañ ci taxaw tànk yéen ñu Sénégal a xamee muy dénoncer wax def nag pour nag yéen ñun nag moom suñ jëm bopp bi ñun rek ak lu mu mënti doon leeral 100 francs au Sénégalais jaral na ñuy tëdd 6 mois waaye nag pour yéen nag liñ leen di teg pression bi ñu leen di teg ci ginnaaw inquiétude yi ñu leen di yóbbee ak la famille et tout ñi nga xam ne am na lu ñu ñaan dina tax ñu def xoolaat bu baax a baax ni ñu communiquer ci yenn dossiers yi waaye nag wax dëgg yàlla fas yiw ñoo dellu ginnaaw ci li nga xam ne ci askan wi ak moom ci luy njariñu réew mi ak mooy ci liñ doon xeex ak koo mënti doon ci àdduna maanaam li ma ko waxee leeral 100 francs wu réew mi moom jaral na ma tëdd 6 mois kaso sooy mbokk nag bay boo ngeen préparé te fas yéene koo teel a muñ teel a xam ni ngeen ñuy jëlee ces épreuves yooyu noonu ndax mënuñ cee dellu ginnaaw benn yoon engagé wu nañ ba pare asalaamaaleykum wa rahmatullah di gërëm aussi
kii nga xam si mooy Ndiaga Sarr ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi mu am ci dossier bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.